tiim saa boo xamee ne nit ki def na ko su tojut maanaam lay tojum jàpp toju ko nit ki mën naa continuer di ci julli lii ñi lay wax ne léeg-léeg da nga dégg ñu ne la julli gu nekk day am tiimu boppam déedéet soo tiimoon ci tisbaar julli yàlla dogal sa tiim moomu nga garde ko ba tàkkusaan jot bu la neexee mën nga ciy julli waxoon nañ ne leen lu wuutu dara lu nekk day jël ay atteem soo jàppoon tisbaar njàpp ma tëjul bu tàkkusaane da nga ci mën a julli nga ne waaw waaw ñu ne la tiim it noonu la ndax tiima ko wuutu te ku wuutu dara da ngay jël ay atteem ñi nga tàmbali di nodd nga tiim fële ca bitti daal di dugg ci biir jàkka ji julli sa ñaari rakka toog buñ toogoon ñaar fukki minute door a taxawal it buñ jógee da ngay taxawal rek ànd ak ñoom julli waaye doo génn dem di tiimiwaat waxoon nañ ne leen lu wuutu dara lu nekk day jël ay atteem soo jàppoon tisbaar njàpp ma tëjul bu tàkkusaane da nga ci mën a julli nga ne waaw waaw ñu ne la tiim it noonu la ndax tiima ko wuutu te ku wuutu dara da ngay jël ay atteem. voilà masala bi tax ñu ñëw tey mooy masala bi ñuy tuddee tayammum tiim yàlla ko tudd ci alquran fa tayammamu wa in kuntum ala safarin walam tajidu maan fa tayammamu am na fa lam tajidu maan fa tayammamu na ngeen tiim waaye li ngeen njëkk a xam rek mooy tiim li nga xam ne moo ko fi indi mooy adamul maay moo cosaan li fuqaa yi nag indi nañ ci yeneen yu bari ay biñ indee wala tulqu bi aydikum ila tahlukati nit bu mu alak boppam ci la ñenn ñi wax ñu bari ci ñoom xiyaas ne nit kat bu fekkee bu laalee ndox mi jëlee ci aw tawat wala jëlee ci tawat bu yokk tiim wàcc na ko wala sedd bi ëpp ba nga xam ne yaram bi di ko att jaabir mi ma tudd léegi radiyallahu anhu nee nañ mas nañoo tukki ñoom yàlla dogal amuñu ndox daal di waaw nu ñuy def ñu waxtaan ñox bu leen rey seen bopp dem nañ ngeen tiim leen am na ci ñoom koo xam ne mas naa am benn xaañ-xaaj benn gaañ daal bu ne ci moom mu laaj ay àndandoom ci saxaaba yi neen waaw man dama am benn gaañ-gaañ sama jëmm am na ku ne sax ci bopp bala ko am ñu ne ko am na benn ruxsa bu yàlla indi mooy demal nga tiim kon tiim lu mën a nekk la yunus sallallahu alayhi wasallam indi na ko lu bari beneen bi ci topp mooy yunus sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bés muy tukki dem guerre ànd ak Aïcha radiyallahu anhu ñu dem ba ci yoonu yonent bi ne nañu toog noppali ko ndax fas yi sonn nañ lool ak gëléem yi ba ci kaname ñu doog a jógaat fa ñuy noppaloo noonu yaa dogal na Aïcha caq ba réer na ñu ne nañ départaat rek Aïcha ne caqam bi gisu ko yooyu saai sallam ne nañu toog ñu seet caq bi nañ ko xaar mu nga jigéen rek ci àdd bi nit ñi mer ñu wax Abu Bakrin ne ko sa doom ji indi ne bàyyi na nit ñi ci béréb boo xam ne fi ñuy seede caq yi moom yàgg julli jot ndox mi àndatoon jeex na fi ñu nekk jegewuñu ndox yàlla ci la wàccee aaya tiim bii léegi nag tiim boo ko xoolee ba xaw dangay gis ne li ci nekk yëpp mooy ñàkk ndox moo koy waral ku amul ndox da ci ngay tiim amal loolu bëgg naa ñu laajal ma ko moom ci masala nga xam ne moom a tax a jóg tey moom ana lan la ko Malick def masala yenn saa yi dafay ñëw am wutee bi leer nañ fuqaa yi wax ñëpp wax mu gis ko bu baax waaye buy dóor ci masala mi dafa mel ni dafa am lu ko Malick yi def mu mer te ba pare bu soxlaa Malick da koy jël bu demee ba ci buntëb suma stawa ala al arsh yow mi koy jéem a taay mu ne Malick nee na as-su'aalu bidaatun wax gis nga da koo soxla bu soxlaa Malick jël ko dumaa ko nit ñi dafa gëm Malick suy pare bu àggi ci benn wutee dafa mel ni Malick dafa am lu mu koy xesen dafa Malick da koy gaañ masalan bu fekkoon ne moom gisutoon li Malick wax
su boobaa moom bu ko waxee dañ naan c'est normal parce que lii fii la àll wam toll waaye fii ni mu ko waxee ton bi ngay xam ne rek am na ko mere xamu nuñ ko def bu dee Abdurahman al Akhdari la mere ko ne parce que ñu ne mutasawif la na xam ne wax ji du waxam wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom lañ ko jëlee tiim moom mu ne tiim dafa remplacer njàpp moo tax lépp lu njàpp man na ko waaw njàpp moom soo ko defee boo gisee ndox beneen ndox boo jàppoon léegi ba set nga génn asamaan ci di taw sax njàpp li yàquwul waaye tiim na boo ko defee léegi pare yàlla ji xiin taw bala ngaa julli tiim ba yàqu na bu fekkee ñàkk ndox moo taxoon nga tiim kon tiim ba yàqu na kon remplacer bi ngay xam ne remplacer bi matul loolu lu wér la fuqahaa yëpp a ci d'accord tax ñu d'accord ci am nañ dëri yooyu saa sallam moo xam ne boo tiimee ba pare daal di dajee ak ndox na nga jël ndox nga def sa der bi moo gën mooy na nga jàpp fuqahaa yi ne bu fekkee nga tiim Cheikh Khalil di léeb ne boo tiimee ba pare jullee goo de fi nga taxaw noonu di bëgg a julli rek sa xel daj ne yow am na foo dencoon ndox sa njàpp di yàqu waa daara ji di léeb sax ma naan dangaa jël ndox denc fële fàtte ko ñëw julli jot nga ne ma ne awma ndox dem tiim ba pare bi ngay waaj a kàbbar rek sa mbaam ma nga yeewoon daal di ŋaax nga ne sama ndox ma maa ngi ko dencoon ca côté mbaam ma sa tiim bi yàqu na bu fa kaayee naan mbaam ŋaax tiim yàqu bu fekkee jullee go loolu saa sallam moo wax ne tiim mën naa laabal ab jullit waaye nag su gisee ndox na ca laabal ab deram saa bu gisee ndox rek man ko boo tiimoon léegi lii loolu fuqahaa yëpp ñoo ci ànd soo tiimee léegi ndox gis ne sa tiim bi yàqu na bu fekkee ngaa julli ba pare nag tiim bi yàqoo gut boobaa ngaa julli ba pare doo gis ndox tiim bi yàquut xadis bi mooy si xadisu Abi Saïd al-Xudri nee na ñaari nit ñoo ànd ci saxaaba yi génn dem tukki amuñu ndox mu daal di tiim julli biñ tiimee julli ba pare seulement nañ doo ko gis ndox kenn ki jàppaat baamu julli ga kenn ki baamuwul moom jàppul sax yooyu saa salaam daal di leen gis ñoom ñaar ñu laaj ko mu wax waa ñi nga xam ne moo baamu julli ki ne ko li nga def baax na wax ki nga xam ne baamu wutit ne ko li nga def it baax na parce que ñoom dañoo julli ba pare moo tax waaye ki jullee gudd nag moom tiimam yi su gisee ndox tiim bi yàqu na léegi ñu ngi gis ne tiim li ko waral ñaar la waxoon naa ko léegi mooy kii dafa ñàkk ndox wala bu feebar bu fekkee ngaa ñàkk ndox nag souvent dañoo xam ne julli gu jot bala ngaa tiim war ngaa uti ndox jamono bi nga uti ndox nag sa tiim bi ci la yàqu évasion na dem na yoon ci la Malik wax ne tiim farata bu jot da nga ko war a tiimal tiim bu boppam allahuma ludul nag ngay fay ñaari farata yu jegee bu fekkee nga xam ne dañ yaa daa dogal nag dañ ko laaj ci mu watta ci mu dawwana ne ko koo xam ne dafa fàttaliku salawaatin ay julli mu ne mën na koo te fekk amul ndox mën naa tiim benn tiim julli parce que fay nga moo tax bii nag moom teew gi moo tax soo tiimee jiw tisbaar balaa takkusaan bu fekkee ñàkk ndox moo taxoon da ngaa war a lijjanti ci ndox uti ndox bi nga uti ndox ci la tiim bi yàqu beneen bi Maalik moo jëlee ci Naafi mu jëlee ci Abdullah ibn Omar mu ne yonent bi mu ne Abdullah ibn Omar nee na nekkoon naa man Abdullah ibn Omar di tiimal bépp julli saa boo xamee tiim ma koy def mooy sama farata su ma tiimee takkusaan julli bu timis jotee danaa tiimaat su ma tiimalee timis julli bu gee jotee danaa tiimaat su ma tiimalee gee julli bu fajar jotee danaa tiimaat même bu fekkee yàqu xadis bi di xadis bi wér boo xam ne Tirmisi ci la ñëw kii gis na ko Abdullah ibn Omar nag jëfam ci diine xujja la bu mag dalil la lu tax saxaaba dañoo wax ne bu defee dara loo xam ne dafa bokk ci diine ji ñu gis ne lii kenn du ko def teg ko ci xalaat dañ naan loolu ci sunna la bokk Abdullah ibn Omar li mu def mooy li kulli salaatin tayammum mu def loolu am na ci dalil benn am na fu mu dégg yonent bi wax ko wala yonent bi wax bi mu wax tiim jàngat na ci ne tiim kat dafay remplacer waale julli bu jot su dee bu julli gu jot tiim dafa remplacer waaye boo jullee ba pare ci li nga doon def rek léegi uti ndox waraat na la comme uti ndox waraat na la nag tiim ba avancé wu na soo demee ba nga xam ne julli waraat na la ndox amaatul nga tiimaat
loolu mooy li nga xam ne moo doon tiim te lii madaahib yi ko wax bàyyi na Shafii loolu la wax Maalik loolu la wax mais comme moom mazhabam bi di Abi Xanifa xaw ma Hanbal waxul loolu baa day daal di gaaw dem song dëgg-dëgg nag waa Maalik nag man lu ko Ahmad lu mu def Ahmad loolu daal man jaaxal wax leen ko ne ko Maalik nit ku baax la wax leen ko ne ko Abdullah ibnu Omar ku réere ci diine su defee rek jëf jëree ni Abdullah ibnu Omar ñeenti Abdallah yëpp moo ci mag muy abadatul arbaa ginnaaw Abdullah ibnu Amar ibnu Aas moom Abdullah ibnu Abbas moo mag Abdallahi ibnu Zubayru Abdullah ibnu Zubayru moom Madina la judd Abdullah ibnu Omar yaayam di Zeynabu binti Maz'un seen kër bi koy nijaayam aalu Maz'unin ñoom Usmaan ibnu Maz'un bi ñu bàyyee ko Makka ñoom Madina ñoom ñëpp kër ga lañ tas loolu mooy lan mooy kër yaayam néew këru diine la kër baayam këru diine la baayam ak yaayam ak moom dañoo teel a dugg ci diine loolu tuub bu saadan di gën a jamono mu am lu toll ci ñaar fukki at ak dara ginnaaw xaswatu Uhud mu fekkee géer yëpp yu saadan lu mas a def mu fekkee ko ba pare di ko teet ku bàyyi xel diine bi yu saadan mas na koo wax ne ko sa colaay ne yem fii laal ca côté doojoor ba Abdullah ibn Omar gaañ fa boppam pour ëllëg saa bu fa colaay li yeggee rek mu ne fii la war a yem xàmmee ko daal gaañ fa boppam yooyu saa sallam fu mu mas a taxaw julli bi mu génnee jamono Abdullah ibn Omar da koy topp fii julli woon na fa fii toogoon na fa noppalu fii nelaw na fa dana fa sax jéem a nelaw sax lu mu mas a def rek da koy topp nii topp benn par benn fu mu tegoon tànkam mu teg fa tànkam waaw ku gëm sunna kii moo ne moo daan jëf jëlee ci Naafi moo ko fekkee ne Abdullah ibn Omar kat saa bu fekkee dafay tiim julli bu jot da koy tiimu boppam ide mooy dalilu Maliki ñu boole dalil ci ne tiim saa boo ko defee ba pare li taxoon nga def ko mooy ngaa ñàkk ndox kere boo sëlmalee uti ndox waraat na la lijjanti ji ndox dalaa waraat jamono bi ngay utaat ndox noonu wala ngay xaar ndox tiim boobu dem na yoonam am na ñu wax sax ci fuqaay ñoo xam ne nee nañ boo doon dem ci jàkka ja yaa dogal yow da ngaa yor janaba ki yor janaba tere nañ ko ñaari yëf tere nañ ko julli lu dul mu jàpp bu fekkee amul ndox mu doog a tiim tere nañ ko dugg jàkka lu dul mu jàpp bu amul ndox doog a tiim ñu ne ba ca buntu jàkka ja moom borom janaba boobu moo war a julli def tahiyatul masjid war a julli farata war a dugg jàkk ñu ne fuqaay am mi sax ñu wax ne na tiimee ci buntu jàkka ji doog a dugg tiim bi mu njëkk a def noonu mu ngi ko def pour du xudul masjid yi ko tere woon su duggee ci jàkka ji ba pare ne tiimaat li lan li ajli fardi parce que farata bi mu war a def moo tax gis nga de bëgg ñu la lu waral loolu mooy jamono bi muy dugg ci jàkka ji su tiimoon tiim boobu mun naa am tiimal naafila la ndax tiimal dugg jàkka la te dañuy bañ nga tiim ba léegi ci Maliki yi tiimal naafila pare jokku ci farata loolu yëpp nag ñu ngi wax waajoo xam ne yaakaar na ndox bu dee koo xam ne dafa feebar nag moom farataam mooy tiim saa bu julli jotee bu ndox di xacaca ci kër gi comme buy tawit moom day tiim ndax dafa feebar mënul la laal ndox kooku moom mën naa tiim tàkkusaan bu tiim bi yàquut bu tiim jotee mu tiimaat ci loolu bañuñu ko kii ñuy wax mooy koo xam ne dafa war a uti ndox ba moo tax soo boole dalilu Abdullah ibn Omar nag ci li kulli salaatin tayammum boo ci daal di mat sëkk kon dalile mi ni koy faral di bàyyi xel ñaar am na nag ci Ahmad Lo waxoon naa ko danaa ko waxaat Malik am na lu mu ko def lépp loo xam ne mazhab Malik la bala koo tudd day fekk mu ñàkk pexe maanaam am na ñu mu ko bëgg duma waaye su Malik uteewee ak keneen rek da ngay gis dafay teel a feeñal boppam te ni muy feeñalee ba au lieu que mu wax utee ni lii la ñuy wax de réew mi nga nekk Malik mooy bi ne masala mi wér na wutee la réew mi nga nekk Malik kii lañ waaye léegi loo ciy mer bi te ñoom waa réew mi am nañ yaa dënd gu toll bi nga ñëwee indi lu Malik amuñ ci problème jëfandikoo lu la neex waaye bàyyi la ñoom jëfandikoo nag seen Malik ñoom it comme Malik wér na te yaa waxoon ne Shafii ne idaa zukira al ulamaa fa Maalikun najm biddiw bi de moo wax nii ngeen bañ
moo tax la ma leen waxoon rek da koy soxla jël ko dumaa ko niñ saa boo déggee Maalik nee na rek ngaa di ko tudd rek dafa am lu ñu soxla waaw te ñoom borom xam yeneen jàngal saawat yi meluñ ñi sax ñoo fonk Maalik xamal leen daal nañ tuub maay nit ku baax la Abdoulaye Omar nit ku baax la bu fekkee wutee dafa am tuddal wute yi mais ton wax ji boo ko déggee da ngay xam ne rek da nga dégg ni mu ko waxee rek dafay ngeen bàyyi ci xel ñu baax a baax dañoo namoon groupe bi rek ñëwaat ci ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu